an ta la dañ yo affaire yi bokku ko sama kala ci lañ nekkon kuy def lu bax ndax yalla sax dafa wax ni suma leen maye ñaan leen ma dolli leen ki lay bëgg wax ni sax bëppante ne la ma doon waxal kon ñepp degg na ko bu yagg parce que damaay wax bint sen bine Italie ak jëkërëm mambala ci la sen taxaway ci biir famille bi ak sen yene ci biir famille bi rawat nak man ndax binte li ma sol ni doko xoti yone ko ben tayram ndiarene limu ndeuk jaxal sax tayel bi mak badi mi gisu do ben bis mais bu ko binte waxe la ko ne ko gis na mën na ko ñaw mën na ko ñaw li ko binte yone limu ko ñawé upp centimètre manki ko centimètre binte de la wax ne ma man fay wacc ñaw bu dara da ko def ne binte man li nga bëgg ci lu baax lo la bëgg lo la bëgg légui jëndal wëñ gi rek dinaaw bi sey ko xamni juroom juni mu ko ñew deeret kon buñ santé binte ba paré santé jëkkeer gi santé tayer bobu wala kon li ñu waxtaan tay moy man fi sama kenn yaay tay ñu fi ñu xamni mo fi lañ jikko santé ñang wara jigen tay li ñom ñep ñoko ñom la ko binte defal ndax tay mak seigne balla ni ñu la xamul fenn lu may sun keur ligay sun jekke ci aduna mom la su amé tanga ci aduna mom la ndax mo ñu yar lu ñu defal do mo ñu ko defal bañ xey kenn ko ne mu jël jaw la may la de gëna gatt deug ni kon koku buñ sant mom mo moy sun lepp mo sun lepp waaw jangal nañu yar nañu jangal nañu aduna tay buñ démé ba ba gisatuñ ko njabotam buñ nekké continue lolu kon ñu ngi leen sant ñom ñep dama na sax duma ko wax ndax ma binte bëggul def di wax waye nak mënuñ ko ñak wax kon binte jërëjëf lepp ci dolli moy taala ba nga wax da ci boole xaalif bari nak ñaw bi ba nga xaalif bu bari ba ma duma ko tuddu sax dogu tuddu waye ba ma woy dafa ni nak fasale rek ak mëne mu man lopp mu man lopp ba ko binte ak mu ni yalla may fekk ak tal ak sunu wot ba man lopp ba nga man lopp yalla nga dem ba auto moto sax mu ne ko saw yalla rek def ndax ta ya nek mak ci famille ci famille moy deug kon binte sama xol sedd na xolu waaje nga yep sedd na ndax waaje nga kat ko ci merlo xam na ñep mer ñep mer nak waaw bo yegge bo yegut bo yegut ko ci merlo kenn ñep mer na ñep mer na ñom do lañ xam ci lañu yaa ci lañu yaa kon bo yéne lu baax itam nak ah